bisimilah tukkib sëriñ bi bisu fukki fan ak juróom-ñett 1895 dëppook bisu màggal gi nu taxaw tuuti seetantal taxawaayu maam Thierno. sëriñ bi fa Mbàkke Baari daa jël ak njabootam mooy doomam yi ak seeni wayjur yi jigéen ak taalibe yi muy yoon wi teg ko ci loxol maam Thierno Birahim wan ko ginnaaw dem liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. waaye jàngat bu ñépp war a def mooy lu tax sëriñ bi néewul maam Thierno toogal fii Mbàkke Baari nekk ma fii ba ma ñëw wala mu yebal ko ci benn dëkk rek ni ko toogal xaar ma fa. ndax ñun nee nan mboolem ñu bari ci mag ñi ku ci nekk fa nga newoon sëriñ bi moo la fa dëj te li koy firndeel nee nan bi sëriñ bi jógee ci géej gi ñu bari ci ñoom ku nekk nangul woon a dem seeti sëriñ bi te amugoon ndigalu bàyyi ko fi mu la bàyyi woon bi muy dem. waaw lu tax sëriñ bi ca bis ba muy tàggatoog maam Thierno daf ni ko Thierno foo ma mën a yorale njaboot gi rek baax na te it nag bàyyi lu ko fi ab dund ngir mu dunde ko wala ñu féetewoo di bay di wër maam Thierno di ko ko jox loolu it amul. sëriñ bi ñett yi la dénkoon maam Thierno bi muy dem ni ko Thierno rikk na nga am jom, Thierno rikk na nga gore, Thierno rikk na nga muñ. ñu faram fàcce ñett yi. jom ji ni ko maam Thierno wane mooy fexe na ba du soxlaal kenn dara mboolem lu muy dunde ak lu muy dundale njabootu sëriñ bi ak njabootu boppam moo koy liggéey. ndax nanu xam ne sëriñ bi daa digaloon maam Thierno bay bindoon ko bataaxal di ko xamal ni bay moo yor nit te mooy taxawal diine te boo ko deful doo am jàmm, sa xol du dal te sab liggéey it du mujj fenn, dafay mel ni neen te da nga nekk ku ñu woyofal. loolu tax na maam Thierno jëfe loolu ko sëriñ bi digal. tax na keroog ba sëriñ bi demee ci la maam Thierno jël kaamil bu ko sëriñ bi joxoon yónni ko sëriñ Mandumbe ngir mu wecc ko jënde ko dugub. daldi wax sëriñ Mandumbe ni ko lu dugub mën a jar rekk jëndal, ndax ren lay mujjee wax dugub ñaata. foofu la dalee bay di dunde. muñ gi ni ko maam Thierno wane mooy natt yi mu daj ci ñàkk dëkkuwaay ak tolof-tolof yi. ndax man gis naa ne sëriñ bi da doon séddoog maam Thierno natt yi ko yàlla teg. ndax damay faral di wax naan lu sëriñ bi daj ci géej ga maam Thierno daj na ko fii ci jéeri ji. ndax fu ne ak àll bu nekk maam Thierno fanaan na fa moom njabootuk sëriñ bi. sëriñ Saalihu Mbàkke Xaadimu Rasuul moo wax ni Baay Thierno fanaanal na njabootuk sëriñ bi cim sàq ngir muccal nu. maanaam maam Thierno day defarum sàq dugal ci njabootuk sëriñ bi moom ak i doomam nu fanaan ci biti ngir luy lore bu dikkee njëkk a dal ci kawam ak i doomam te doomi sëriñ Tuubaa yi mucc. te amul kenn ku mos a taxaw ni maam Thierno ñëwal nekk sama kër wala sama dëkk ba sëriñ bi dellu si, ndax danoo ragaloon tubaab yi dal seen kaw. gore nag maam Thierno da cee jël raw gàddu gi. ndax wolof dafa ni sama bopp la gënal du bañ naa la, ma ni déedéet, loolu feeñul ci maam Thierno. ndax tumuraanke ga mu nekkoon di wër ak njaboot gi fu mu dem ñu génne ko. ca boori Mbàkke la ko feebaru peste ba fekk. ci la magam bu mu bokkal ndey ak baay génn àdduna di sëriñ Ahmadou Dame Fati ak doomi sëriñ bi ñuy wax sëriñ Ahmadou Yadaali. lu bari ci taalibe ñàkk ci seen bakkan taxul maam Thierno wax dara. waaye ba tawat ja dikkalee sëriñ Modou Moustapha ak sëriñ Baara ci la maam Thierno mos a jooy ci dundam. te maam Thierno nag dafa doonoon ku dëgër a dëgër, ku dara munta yëngal ci dundam. woykat wa sëriñ Paate Jang nee na ko maam Thierno dara du yóbbu aw fitam, dara du tax mu raf bëtam, wéetaay du wàññi ak ngëmam, maam Thierno jenn jëmm la. kon li nu fay déggee it mooy dafa mel ni maam Thierno xamoon na ni yoonu murit mënul ñàkk sëriñ Modou Moustapha ak sëñ Fàllu ak sëñ Baara. tax bi leen tawat jooju jàppee maam Thierno yemul rekk ci jooy, waaye dafa julli ñaari ràkka ñaan yàlla su doomi sëriñ Touba yi naree ñàkk seen bakkan na yàlla jël bakkanu doomam sëriñ Modou Awa Balla wala way juram soxna Faati Isa. kon maam Thierno tuxal na waxi wolof jooju ñu naan
sama bopp ma la gënal du bañ naa la ndax moom yorul bakkan sëriñ bi it xam na ko ndax suñ fi jóge woon it lu yàlla dogal la te luy neex sëriñ bi lay doon waaye maam Thierno jàpp na ni moom ngoram mayu ko mukk sëriñ bi dellu si mu naan ko njaboot gi nga ma dénkoon jóge nañ fi kon nit du gisati ci àdduna ku gën a gore borom Daaru Muxti